liggéeyu ndaw réew war na mën a doon luy sax am déet loolu nag andi riir gu bari li ni mel tax ñenn ci askan wi joxe ci ay xalaat yu wuute. réew mi lu fi jot a nekk moom daa doy waar ndax système bi fi nekk nii waaw dafa doy waar trop système bi moo permettre paay yi nga xamante ne dañoo dem retraite bu yàgg ñu leen fiy téye ay jeunes yu ndaw yu dynamique am compétence ñu leen fiy bàyyi loolu moo waral jeunes yi di jël gaal gi di dem di tukki ji di dugg ci ay réew parce que système bi en tant que tel moo baaxul da ngay gis paa boo xamante ne retraité na bu yàgg ëllëg mu dem toogi demul toogi ñu ngi koy continuer di fay wala yéen waxoo leen loolu waaw député yi tamit itam man député assemblée nationale yi man damaa yaakaar ne ñoom dañoo fàtte lu leen fi tegee parce que ñoom dina leen fa teg pour ñuy gëstu ak yelleefu sénégalais yi waaye tooguñu fa pour ñuy tàccu Macky Sall wala lu neex Macky Sall ñu ko fay wax te fu mu toll nii loolu moo nekk ci système bi fii nii waaye nag Sénégal moom lu ko gën a tardé loolu la waaw da ngay gis ñi nga xamante ne dañoo dem ba retraité jeunes yi dynamique nekk fi ñu téye leen fi bàyyi fa paa yi ñuy maintenir seen i poste parce que paa yi dañuy xool lu leen neex ñoom ñu koy wax di ko def loolu nag moo fi bëri te loolu moom fii ak mu ngi ci réew mi du mës a développé. kilifa gi di Cheikh Gaye amal na ci ay kàddu yu am solo. député daal li taxoon ñu doon ko sàkk ci sama xalaat mooy lu baax la ci réew changement itam lu baax la ci réew ndax nit itam du nekk ci lenn abadan ndax yàlla day maye kàttan maye néew doole comme yàlla mooy def loolu itam nit lu mu nekk ba man ko it war na ca mën a xajal keneen ku am xam-xam ku mu jàngal mu man loola muy man ndax mu doxal ko ndax feebar mënul ñàkk wala jóge fi mënul ñàkk donc kon député moom liñ ci sàkku mooy ngay taxawal saw askan comme yow da ngay dem ci askan wi pour ñu fal la ci ñoom lañ ne nombre de askan bi mooy tax nga nekk député comme ñooñu ñoo la fal ci am nañu ay problème yow yaa leen ko mën a waxal est-ce que wax ko dina tax loola sotti saafara wala du tax du saafara foofu la problème bi nekk. waa ji nag moom àndul benn yoon ci boobule doxalin. loolu lu mën a nekk la quoi parce que nit tamit waroo toog lu ñu naan nguur kenn du ko njiit ba mu jeex daal ñu waroo toog tamit ba mu jeex tàkk nga toog loolu du yoon daal da nga war a xajal jox sa morom ñeneen ñu mën a ñëw daal waaw xajal jox sa morom kenn daal di ñëwaat loolu am na importance trop daal. kii di wuyoo ci turu Serigne Wadane joxe na xalaatam ci doxalinu ndaw réew mi. Pour man au niveau de l'hémicycle on doit revoir la constitution sénégalaise en fait quand les députés sont élus au suffrage universel par une liste normalement li ma yaakaar ci sama xalaatu bopp quoi mooy dañ leen a war a xool d'abord avec leur niveau intellectuel ndax am nañ niveau boo xam ne jar na ñoom ñuy toog au niveau de l'hémicycle pour présenter askan bi ndax li ñuy gis ci assemblée nationale bi ci ay députés yi toogal askan bi pencu réew mi di xeex wala di échanger ci idées wala ñi lay woo ñi lay convoqué au niveau de l'hémicycle nga nekk di nelaw xam ne yëkkati baaraam donc moo def nga yëkkati sa baaraam loolu wax dëgg yàlla war nañu xoolaat député yi bu ñu am capacité intellectuelle à un niveau li wala ñu am bac wala ñu am BFM wala bac plus wala au minimum ñu am ay métiers nga xam dañu mën a représenter dëkk bi au niveau de l'hémicycle mais li ñu gis suñu député fii au niveau du Sénégal moom député yi moom loolu war nañ koo xoolaat waaw loolu laa ne woon dama la si wax pour ngeen xoolaat ko baax ñu koy xool ci constitution bi ñu xool ko ci constitution xaw ma ci constitution bi la ngay xool ci constitution bi ñu voté ko mu leer ñi nga xam ne nit ñi ñi ñëw di représenter député askan bi ci assemblée nationale ñu am benn compétence ba nga xam ne su ñu joxee article sax ñu mën koo lire. askan wey dellu di fàttali ndawu réew mi ni ñoom ñoo leen fa teg ba tax na war nañ di leen saytu saa su nekk te xam leen ne tamit toog ci pencu mi warul doon luy sax.